asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu te di leen ziar garab bii jox nañ ko ay nit ba tey képp ku ko jël incha allahu taala mën nga am 30 minutes 5 à 30 minutes ci sa kaw soxna incha allah bu traitement bi jaar yoon te nga jël ko ba mat incha allah waaye day ànd ak pommade nag boo xam ne daf koy jëfandikoo di ko jiwoo waaye lu wér la wallahi ay composition la garab yi dem na ba 5 garab 5 ren waaye macha allah daal macha allah dañ ko bàyyi xel. képp ku ci bëgg a def ko man garab mi ngi doon 20 000 francs lay jar waaw 20 000 francs lay doon incha allah ñëw jox la pommade bi jox la itam sachet bi incha allah boo bëggaatee beneen sachet encore boobaa 10 000 francs doon sachet bi 10 000 francs de pommade 10 000 francs muy 20 000. waaye Samb mooy. waaye Samb garab nii la. ci biir verre yi. waaye nag c'est la doo dugg. waaye tey daanaka laa lay indil. kii dafa gaa yi ñu sama soppe. sëñ Samb bu mu sell. sëñ Samb waaye ziar naa la. sëñ ziar naa la. waaye jërëjëf waaye kontaan nañu waay. bisimilah sëñ Samb toogal nii toogal. Anta waay ñëwul. toogal sëñ Samb nga ngeen jëf. Anta ko may ñëwul. non ñëwul moom yëpp moom. ay ñaan du ko mës a fekkee. topp nay xalaatam man daal damay xëy si. topp nay xalaatam. damay ñëw xëy si dajeeg moo ci muy lambaar. waaw yaa ngi am toog bu baax. ba fàtte wuñu si ñaan rek. duñ leen mos a gisoon nañ nga nekkoon si àll bi rek. waaw ma xaaji moom ñoo ngi si àll bi. macha allah am na ñun moom moomatuñ suñu bopp. ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax. ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax. alhamdulilah naka place bi. place bi ñu ngi si kawam. yàlla na yàlla def. pourtant tey si suba dañ ñu ngay waxtaanee. lu leer dëggantaan. billaahi ñu naan sëñ Sam li ma way neex na trop macha allah. affaire bi moom moo ngi partout. waaw gis nga ñoo ngi koy gis. affaire yi moo ngi naaj. ana ñoom Moussa Bal xaw mi ñoo nga fa. ñu ngi si jàmm baax ñu ma ñëpp ñoom isee na ñëpp samay waay la. incha allah macha allah jërë ngeen jëf. kontaan nañu xam naa ne place bi faaw ma def fi dara. ah loolu moom yàlla sëñ Sam mën na ne yàlla sëñ Sam jërëjëf. nañ barkeelu rek tuuti rek. nañ barkeelu tuuti. gis nga sama jàng yi. aw ma ci mag aw ma ci doomu ndey aw ma ci dara dangay man aw mënoo ko taxawel ni nga seetaan maa ngi bakk Cheikhu Tidiane waaye ñëpp la wax ba ci yow xatama lilaay la ilaha illallah. macha allah. may ko ndox si la may ko ndox. muy dox yéen a ngi su may wax sama ki nga xam ne moom laa gën a bëgg. waaw fii la foofu fii la. masa sonn rek. macha allah. ñu ngi jégalu de. wax xaaji mo Sam ñu ngi fi. ñoom ñëpp dinañ fi ñëw ñëpp incha allah macha allah dinañ fi dinaa def ñaan mais dama war a am programme nu nga sin tey waaw faa ma dem fa waaw am naa damay mujjee yeew rek tafar akala macha allah am naa damay jox benn balarse ak boyfriend ak Balenciaga new balance ak Balenciaga sëñ Sam ak si la joxul kii nga jox ma indee nit fi nga sëñ Sam ak sol boyfriend ak Balenciaga kii misalay la nga may yow kii di misalay ay sëñ Sam ak yooyu noonu léegi yow dóor ba moo la dese di dóor bàyyi sama place di dóor waaye génnal place bi non demal sa place demal sa place non demal sa place waaw non tey moom bi ma génn place dama naan ndax na ma ni yéen ñaar yéen ma yam nga naan ma aussi defal nii yow dé ma dàq la jógal fii ñëwal jël naa si léegi yow comme que amoo fi benn jël yow jaay yow bëgg maa léegi da may jël man la boo gisee ma koy dóor fan yii yëpp jaay diaspora bi kenn jaay ma bëgg ma liggéey non kenn jëndul si man parce que dañ maa seetaan fii kuñ seetaan nga nekk sàcc si la kaam jaay la sama place bu jeex ku dugg diaspora bëgguñu ma liggéey si la kaam jaay la sama place ah xale boobu daa woo bët moo xool meer dugg ci moom maa ñuy live ñëw ak Cheikh Ahmed Cissé loolu rey na ma moo xam naan ma kër kay wuyu Cheikh Ahmed man loolu rey na ma barki yéen tuuti waaw même tuuti dama nekk ci benn boutique bi waaw même tuuti suma waaw asalaamaaleykum
ça va soxna si. maa ngi jégalu de dama dugg seen appel ak yooyu. mais yaa ngi si jàmm baax. waaw waaw fii moom macha allah. place bi taaru na xam nga maa ngi si suuf centre commercial bi laay dox nii. seen place xam nga man dama bëgg lu taaru. ma ne fii ñàkkul ne dinaa fi am lu ma bëgg wala ma am lu ma bëggal madame. léegi dama bëgg nga jóg présenté ma say produit ma xool. lépp loo soxla tamit am na fi. place bi taaru na te am na produit yu baax aussi. lépp loo soxla moo ngi fi. ok am na ay diw yu baax pour madame. en plus dañuy am ay cheveux yu nice pour modeler madame aussi. ok cheveux yi ay cheveux yu rafet. madame dafa bëgg àdduna. waaw dafa bëgg àdduna xeetu cheveux yi. yaa ngi si place bu baax. ok ok lépp daal loo xalaat. ci produit yi am nañ ko te produit yëpp États-Unis lay jógee. ok États-Unis. oui. madame temps yi bi war na mën a changé. waaw. ok léegi xoolal ma quelques produits yoo xam ne. pour góor am na ay collection góor. am nañ collection jigéen bi. am nañ aussi vaseline yi nii pour góor. vaseline dama koy dégg moo si ban. moo nekk bii nii. cocoña bi. ok vaseline. am nañ gam bi yëpp am nañ oil bi aussi moo ngi nii. léegi pour ñu bañ a guddal. léegi am nañ doof tamit bi xale yi di wër. waaw doof. góor ak jigéen. yaa ngi tudd jigéen ñi bëgg doof. macha allah doof. am nañ ay parfum Victoria Secret am nañ ko. am nañ ay gommage yëpp am. léegi comme madame teint noir la man teint noir la man sax teint clair la dama dul sangu rek. léegi dañuy génneel madame quelques produits yoo xam ne pour teint noir. pour teint noir la ma essayé. su laalee palmeuse bi xam naa ne wala mu jël lii bi. base vaseline bi moo nekk. base vaseline bi bii mooy bu ndaw bi. mooy base bi. paquet bi lii lii baax na en même temps di ngeen xawaale carte. waaw am nañ carte. ok. waaw. jëlee base bi. mën nga jël lii dina baax mooy ci madame grand modèle bi. pour man wala pour madame. pour yow ak madame yëpp. ñu bokk ko. waaw comme naa jël benn bi. ok. dafay huile bi sedd bi. sa yaram bi mën na xaar wala muy wow. et tout daf koy lii bi daf koy. madame dafa xam day kii xam. waaw parce que baax na ci góor ñi boo paree laaj sa yaram. dafa lay may glow tuuti. ok génneel ma. dolli. ma dolli. am na tamit bi aussi. pour góor laaj jigéen yëpp. te am na cinq bu nekk. génneel ma sëb sëbay baax seeru. sabay seeru. seeru la. sabay seeru. xoolal ma ñaari seeru sëbay. yow lii yëpp waxoon naa la ko yaa ngi nii léegi ñàkk nañ amuñu fii amuñu ko nañ dem jéem a dóor keneen dama nga jël bagage ñu jël ko waa noonu waaw jël ko ñu dem dóor keneen waay waaw yow yow mii yow moom mii dan suñu yëf dañuy dem non non lii dama ko jënd. mais oui c'est ça léegi dama koy delloo ji. yow sa année dootul baax non yàq sama année yow. non année bii mënul yàq sama année. kii mënul yàq sama année. bii moom lu ko am dina ko teel ko may ma yow dama sama alal léegi. yow moo dimbali duma la duma sama alal. yow kay nekkatoo Guèye Teranga. yow kay Adamo Teranga la. da nga ma bëgg a motif. ma nga la Adamo Teranga. Adamo Teranga la. jëndal lay glace. awray lay jëndal léegi kaay. Aujourd'hui aussi c'est kii raam 6 la du raam 4. waaw. moom kay marque yu raar yi comme genre bëgg xam naa bii baax waaye am na fi ak rythme. waaw